cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1891 ci dëkk bu sell bii di Touba. booba waajuram soxna Aminata Lo mi ko meññi Serigne Touba Seexul Xaddim jëlee na ko ci dëkk bii di Daaru Salaam indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba fi jumaa ji nekk jamono ji booba ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim foofu la dëkkoon. cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi itam foofu la ganee àdduna ci atum 1891 muy doomu soxna Aminata Lo ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim. cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bi matee am aw tur waajuram Xaadim Rasuul moo ko tudde xaritam ba ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam mu jël turam wi ñu tuddee Mouhamadul Amin duppee ko moom cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke am na nag ñu bokkal soxna Aminata Lo ñu ràññee ci ku ñuy wax Serigne Ahmadou Mokhtar Dieng doomu Serigne Mor ma Dieng Faaloo la ak soxna Aminata Lo ginnaaw Serigne Mokhtar Dieng mi soxna Aminata Lo am ak Serigne Mor ma Dieng Faaloo bàyyi ko woon na kër Serigne Mor ma Dieng Faaloo ñëw nag nekk ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ba am nag ñaari doom ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim muy cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ibnu soxna Aminata Lo ibnu Xaadim Rasul ak cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke mi nekk caatum soxna Aminata Lo ak Xaadim Rasul kon cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett kenn ki ñoo bokk soxna Aminata Lo muy Serigne Ahmadou Mokhtar Dieng ki ci des nag ñoo bokk soxna Aminata Lo ak Xaadim Rasul muy cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moom cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke nag mu ñëw nekk caatum soxna Aminata Lo feeñ jamono ci atum 1891 ci dëkk bu sell bii di Touba diir bu néew nag la nekk ak soxna Aminata Lo soxna Aminata Lo génn àdduna Serigne Touba Seexul Xaddim mi waajuram wax soxna Awa Bousso mi meññ cheikh Mamadou Fadal Mbacke booba soxna Awa Bousso mi ngeeg tuut tànk bu tudd soxna Mareema Kunta Serigne Touba Seexul Xaddim di xamal soxna Awa Bousso na boole Baara Aminata Lo ak soxna Mareema Kunta yor noonee ko ku baax ki waxee ni la soxna Awa Bousso boolee soxna Mareema Kunta ak cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke yor ci ndigalul ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim bi matee dal alxuraanul karim moom cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ibnu Serigne Touba Seexul Xaddim waajuram Xaadim Rasuul moo ko dalal alxuraanul karim ci dëkk bu sell bii di Touba moo ku ñuy wax Serigne Muudu Amar ginnaaw bi nag la leen Serigne Touba Seexul Xaddim jébbal Serigne Ndaam Abdourahman Lo ci Ndaam Daaru Xalimul Xabiir ci loxoy Serigne Ndaam Abdourahman Lo lañ nekk ba mokkal alxuraanul karim ginnaaw bi nag Serigne Touba Seexul Xaddim waxoon na maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru mu jël leen ngir jàngal leen xam-xam ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru la nekk tombeek Serigne Touba Seexul Xaddim dem ci géej gi ci atum 1895 ay at yu néew lañ ci teg feebar bu metti nag am ci réew mi feebar boobu nag ñetti doomi ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim mucc ñu ci woon muy cheikh Mamadou Moustapha Mbacke cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ak cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bi leen feebar bu metti boobu daanelee booba ñu ngi ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke Ndaamal Daaru booba itam maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke Ndaamal Daaru mi ngi leen yor ci dëkk bu tudd Guy Ngoraan mi ngi tolloog fii ay saak Sadio nekk ci diggante garage Dakar bu bees bi ak boo fël booba foofu la maam Ceerno Ibrahima Faati sañcoon nekk fa ak ñoom feebar boobu nag mujjoon na sonal ñetti doomi ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ba maam Ceerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru doon sàkku ci suñu boroom bu fekkee ne de ndénkaan li ko ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim dénk njabootam gi dafa nar a delsi mu naan ko Baara Aminata Lo Mamadou Moustapha Mbacke ak cheikh Mamadou Fadal Mbacke dem nañ sa ginnaaw su loolu naree am na suñ boroom jël njabootam gim jota am muy kii di Serigne Muudu Awa Balla Mbacke waaye suñ boroom mujj na def sutura ci feebar boobu cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mujj na ca wér cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam mujj na ca wér waaye cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke nag feebar bi dafa gën a metti nag ci moom mbir mi nag demoon na ba ëppi loxo feebar ba itam feebaru pes la woon feebar boobu nag ci la cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke jëlee ñàkk a mën a déggam gi ndax metti waayu feebar boobu ko daloon ci feebar boobu nag la mujj jëlee ñàkk a mën a déggam gi ñàkk a mën a déggam googu nag tax na itam nag lu baree bari ci cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke day daal di gàllankoor kon njàngum cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke day daal di taxaw waaye soo demee ci mbindum cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ma ngay wax ci biir am mbindam di wax ne njàngum alxuraanam wala mokkaluk alxuraanam suñ boroom mooy ki ko jagleel ak xasida gu yaatu la ci bind di sant ka kañ suñu boroom ci jagleel googu mu ko jagleel mokkaluk alxuraan moo tax soo demee ci mbindum cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke mi ngi wax ci xasida googu mu bind di sant suñu boroom di wax ne mokkaluk alxuraanam suñ boroom moo ko jagleel ñu teewlu lenn ci biir xasida gi fu muy sant suñ boroom ci mokkaluk alxuraanam te suñ boroom jagleel ko hadaytani ya hadiyan allamtani
shaqaytani ka'sa safa rabbaytani allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqiniyan ada wa shakka. ba tey rek ci biir xasida gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi ngi gën di leeral rek ne mokkal gu mu mokkal alxuraan suñ boroom moo ko jagleel. subhaana man allamana alqur'ana wa yassara aluluma wal awsaan. xasida googu ñu leen doon dégtal day firndeel ne rek njàngum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke dafa mujj taxaw ndax feebar bu metti boobu ko daloon suñ boroom moo ko tegoon feebar bi suñ boroom itam mujj na indi saafara ci feebar bi ba tax na itam njàngum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mujj na egg ci coobare yi suñu boroom feebar bu metti boobu ko daloon tax na itam lu baree bari gàllankoor ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ba tax na ñu baree bari lu ne dañ koy wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke waaye li ci wér bariwul li wér te wér daal mooy feebar boobu moo gàllankoor lu baree bari ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mu wéy nag desandi ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru ba ni ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi noonee leen fi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyee woon bi mu dikkaatee itam noonu leen fi fekkee ndax suñ boroom mujj na def sutura ci feebar boobu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisi ci géej gi ci atum 1902 ci fukki fan yaak benn ci mois de novembre lu tollu juróomi weer la fi def amaat fi takk-takk ak mbaaxaan tubaab bi duggaat ci yóbbuwaat Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci réew mi di gànnaar bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di dem gànnaar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke demul gànnaar ci réew mi la des xaar ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waaye gànnaar googu nag kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñoom ñaar dem nañ gànnaar waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke demul gànnaar fii la des xaar Seexul Xaddim ginnaaw gànnaar ca yéen jolof googu la ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxe ndigal ngir mu dem ci Sëriñ Siré Lo ci Sànnoosi féete fa Sànnoosi googu sax la taxawale kër moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ñu boole kook soxna suñuy wax soxna Xari Gay doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Gay la moo meññ sax taawam bi ñu tuddee Sëriñ Moodu Baara Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jóge ca yéen jolof ci atum 1912 ñëwaat résidence surveillée ci dëkk bu sell bii di njaareem googu bi fi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke nag dafa nekkoon ku teeloon a ubbeeku ci biir réew mi ba tax na fu baree bari la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke daa dem ci nekkinu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dem googu mu daa dem nag jaaxaloon na lenn ci mag ñi bañ egge ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko wax ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke sa moom de du toog saa su ne mi ngi dem ak dikk loolu itam taxoon na Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim woolu woon kii di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ci njaareem ci ginnaaw kalaame gu baree bari guñ koy def ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Seexul Xaddim téye woon na ko ci njaareem binduloo ko kaamilub alxuraan ngir di xool ba xam li ñuy wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke wér na waaw wala déet liñ eggee woon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko wax ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke di def mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke daal nanguwuta toog benn place Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke aw fasam daal la yor fu mu yendu tey bu subaa mu fanaani fa ca des Seexul Xaddim wooloo ci njaareem itam eggee na ko wax jooju ñuy wax ci moom Seexul Xaddim ab kaamilu alxuraan la ko binduloo ci fukki fan ak juróom la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bind kaamil ba Seexul Xaddim nag xam ne nit ñi dañuy yàq rek waaye li ñuy wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke wéerul ginnaaw bi nag la ko jox ndigal di ko wax ne nag na dem Mbacke Kajoor féete fa kon loolu moo yóbbu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Kajoor muy kalaameeg guñ ko doon kalaameeg Seexul Xaddim di ko wax ne aw fasam daal la yor fu mu yendu tey bu subaa mu fanaan fa ca des dëkk boobu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxe ndigal nag ngir mu dem toog fa ci dëkk boobu nag la toog ba ni mu génnee àdduna ci atum 1936 bi mu ñëwee nag ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor laataa muy gor fii mu nekk wala fii ak njabootam nekk kër Sëriñ Amar Faal Mbàkke la nekkoon Sëriñ Amar Faal Mbàkke nag doomu Cheikh Ibrahima Mbàkke Kajoor la def na ci biir kër Sëriñ Amar Faal Mbàkke googu juróom benn weeri yàlla ginnaaw juróom benn weer yooyu nag la ànd tuuti gor fii mu nekk wala fii ak njabootam nekk ci Mbàkke Kajoor mu nekk nag ci Mbàkke Kajoor googu di jàng ak di jàngale di yar ak di tarbiya ba tax na def na lu baree bari ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bind na nag ay xasida yu takkoo takku ak nag li ñu tudde ay way bind na xasida gu ñuy wax Munaawirul Bunyaan bind na itam xasida gu ñuy wax Xadaanatul Xayaar moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke itam taalif na xasida gu tudd Rumtu bi Ahli Badrin taalif na itam xasida gu tudd yaa zazilan lima yurid taalif na itam xasida gu tudd Hamdan li Rabbi hatta ya bada taalif na itam xasida gu tudd Sahadatul Abrar taalif na itam xasida gu tudd Sahbul Iblis moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ba tey ci am mbindam taalif na xasida gu tudd Safinatul Amaan ba tey bind na xasida gu tudd yaa xaasilan lima yurid
ba tey ci mbindum cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke taalif na xasida gu tudd busrakiya arla Touba xasida googu nag mi ngi ko jagleel ñibbisi ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddim ci dëkk bu sell bii di Touba muy am marsiya bu mu defal waajuram xaadim rasul ginnaaw bu mu bàyyikoo ci dëkk boobu di njaareem ñibbisi ci dëkk bu sell bii di Touba ñu teewlu lenn ci xasida gi. bismillahi rahmani rahim busrakiya arda Touba al yawma nilti ala kull al biladi bi hadha ash-shaykh kull al ula hadha al qadim alladhi najja al muridina min kaydi al marid fa hazu al wal amala fa mislu dayfika lam yadhhar bihi baladun ma in yura baladun yabghi bihi badala huwa al imam ma khaba sa'iluhu fa za'ilu as-shaykh yahwi fawqa ma sala falil wara kana mithla al-wabli na'iluhu wa dafi'un an jami'i al-khalq kull bala. marsiya boobu mu defal ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim di waajuram xasida gu yaatu la way yooyu ngeen doon dégg ci la bokk waaye Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke bi muy tëj marsiya bi way yii la ko tëje. lam yadruj al-khalqa wasfan min mahasinihi in kana dashi awsafi mustaghila yawma rujua ila tuubaahu tayyabahu yaa'un wa baa'un fa kullu su'la qad hasala miimun wa haa'un wa raa'un wal miimu saakinatun wa waawun wa siinun wa siinun faqtafi nubala summa salaatu ala xayri wala wa ala man ardu tuuba bihi faazat bi kulli ula. bind na itam xasida goo xam ne ni feebar bu metti moo amoon ci réew mi mu bind ko ca mu tudd xasida ga yaa rabbana ngir di ca ñaan jàngoro jooju dandu ci mileem réew ñu teewlu xasida googu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke bindoon ci feebar boobu amoon ci mileem réew te muy ñaan ci xasida googu feebar boobu jógee ci mileem réew mu tënke ko nag ci yaa rabbana ñu teewlu ko. yaa rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an yashfa'u ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana kullana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man ta'ala lam yakun kufan ahad. ba tey it Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke bindaatoon na geneen xasida ngir di ko jagleel rek musiba ak balaa yi wàcc ci mileem réew te suñ boroom jaarale ko nag ci ay feebar jëlaatoon na xalima itam bindaatoon geneen xasida ngir di ca ñaan suñu boroom itam balaa yi ak musiba yooyu wàcc ci mileem réew suñ boroom saafara ko ñu teewlu xasida gi. bismillahi rahmani rahim yallaahu ya samadu ya rahmanu ya man lahu lmakaanu ikfil ada wa jumlatul waba an ahli asri wakfini min daari. ba tey ci mbindum Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke jagleel na am marsiya waajuram Mammoor Jaara magi mag bi Mammoor Jaara magi mag génne àdduna ci atum 1921 Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke defal na ko am marsiya ñu teewlu marsiya bi. bismillahi rahmani rahim qadnahuma man jami'a lil fadail taqiyan naqiyan tarikan liradail muhammadun jara shaykhun man lam yajid lahu sabihan yudahi fi nidd kulla sha'il fa qalbi lam yafrah li umri ba'dahu kadhalika kana alqalbu min kulli aqil tajarraba litta'ati fi ad-dahri kullihi ala allahi ma in aaqahu min shawaghili yabitu yusalli thumma yusbihu sa'iman wa ma juduhu illa ka'athari wabili yulazimu awradan wa ilman wa hikmatan wa ya'muru bil معروف في كل نازل فلو قابل الأرواح قد قبل الفضاء لفضاه الورى طلا بكل الأفاضل فأسكنه الرحمن جنات عدنه تدور عليه الحور بين الأوائل بجاه النبي المصطفى والسحاب نجوم الديان القر أهل الفضائل. ku amoon yërmande la moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke ba tax na bind na ab dénkaane jagleel ko taalibey boppam ci misaal taalibe bi naka la mën a def ba jariñu ci sëriñam wala naka la mën a def ba jariñu ci buur bi tabaaraka wa taala rawatina mbindee fi muy doomu aadama yi naka lañ mën a def nag ba jariñante ci seen biir mi ngi wax ne ku jaamuwul suñu boroom perte nga doomu aadama ak doomu aadama itam dañoo war a dimbalante ndigal itam saa su ne murit bi da koo war a sàlloo loolu daal ku ko deful perte nga wax ju bari daal la sëriñ Baara wax ci ndénkaane jagleel ko mbooleem kuy taalibe murit ñu teewlu ko. wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tayaqanu bi anni la amurukum ila ma yaqikum dayri الدنيوي والأخروي واليوم أمرتكم بالاجتهاد في طاعة الله تبارك وتعالى وطاعة رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم والاجتهاد بالخدمة ولا تغفلوا عن الزيارة فقد سمعت الوالد رضي الله عنه يقول أما بعد فقد أذن لكم زيارتي وأمرتكم بأن تتبادروا إلى فعل المأمورات وترك المنهيات
الأشياء ونعيتكم عن التشريف فلازموا التوبة النصوح فإنها جالبة الفتوح واعلموا صالحا إن ربي بما تعملون بشير وأعلمكم بأن الساعة تأتي بغتة وينبغي لكم المبادرة إلى الامتثال الأوامر واجتناب المناهي وكل من لاقيتموه من المسلمين المنتسبين إلى القديم فاتخذوه حبيبا وأكرموه فصافحوه وقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من صافح أخاه المسلم صافحه الله يوم الجزاء ومن أعان أخاه المسلم أعانه الله يوم القيامة وأوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والعلانية ولازموا توبة كل يوم وكل وقت ونية الخير ولازموا أحسن الظن ومن كان يؤمن بالله ويوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ومن لم ينتظر فلا يلومن إلا نفسه ومن بلغته هذه الكلمات فليبلغها ممن يليه من دار إلى الدار ومن قرية إلى قرية ومن بلد إلى بلد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. xasida yooyu ngeen dégg bokk na ci xasida yi ngeen jukkil ci mbindum Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ngir ngeen xam ne rek Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bindkat la woon waykat la woon xam naa ko delluwaat ci kaggu yi ba yër mbindum Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke daa xam ne doomu soxna Aminata Lo bi ak Xaadim Rasul daana bind Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ibnu Serigne Touba Seexul Xaadim nag sanc na ay dëkk yu takkoo takko ak i daara ci atum 1907 jàpp 1908 ci ndigalul waajuram Seexul Xaadim joxoon na ko ndigal mu dem dëkk ak Serigne Siré Lo ci Sànnoosi ba tax na taawam bii di Serigne Modou Alxafis Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Modou Bara Mbacke ci dëkk boobu la feeñe jamono di Sànnoosi Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke itam amoon na kër Touba ginnaaw Sànnoosi ndax fi la ñaareelu xalifaam bii feeñe jamono di Serigne Abdoul Aziz Bara moo tolloo kër giñ ko moomale sax di kër Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke te wuuf jumaa ji Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke itam amoon na kër itam ci Kébémer dëkk boobu di Kébémer itam fa la doom ji di Serigne Bassirou Mbacke Khoudia Dieng feeñe jamono ci atum 1913 jàpp atum 1914 dem na sanc itam dëkk bii di Mbacke Kajoor ci ndigalul waajuram Serigne Touba Seexul Xaadim ba tax na itam lu ëpp ci njabootam ci dëkk boobu lañ feeñe jamono ci dëkk boobu sax la génne àdduna di Mbacke Kajoor Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke itam sanc na dëkk bu ñuy wax Taysiir dëkk boobu sax di Taysiir màggalam gii ñu tudde màggalu Mbacke Kajoor bu njëkk foofu lañ ko daa njëkk di màggalee fa la dëloon doom ji di Serigne Modou Alxafis Mbacke ñu gën koo xam ci Serigne Modou Bara sanc na dëkk bu ñuy wax Mbacke Njokk sanc na dëkk bu ñuy wax Mbacke Baari ba tey Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ci dëkk yim sanc na dëkk bu ñuy wax Xabbaan sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Raxmaan sanc na itam fu ñuy wax Mbaraakan amoon na kër itam ci dëkk bii di Lugaloo fii njabootam gi dëkkee ci Touba di Guy Bind ci bërëb yi Serigne Touba Seexul Xaddim bàyyi woon xel la ba tax na ak guy moo fa nekkoon Serigne Touba Seexul Xaddim daana fa toog di bind ñaare mag ñi buñ masaa wër ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim te gisuñu ko su leen ñenn ñi masaa laaj ci ñi ko gis daa lañ leen wax ne ma ngi ci guy bind googu nag la Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke gor sanc ko tudde ko turwa di Guy Bind ak yeneen i dëkk ak yeneen i daara yu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke goroon sanc ko nekk fa nag di liggéey di jàngale njàngalem waajuram Xaadim Rasul di yar ak di tarbiya ci mbooloo mi ko topp ngir yaakaar ko ngir Xaadim Rasul ba ci atum 1927 waajuram wa Xaadim Rasul génn àdduna mu fob léppam nag jox kim bokkal benn waajur wu jigéen di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke di ko xoole Xaadim Rasul ba ni mu génnee àdduna ci atum 1936 moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke mu nekk ku kiimaane ku bëgg njabootu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaadim ku fonk taalibey waajurami Xaadim Rasul moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ba tax na amul menn mag moo mën a tudd ci yoonu murit te néewu la wóor la réew Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke la woon magam Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñoo bokk benn waajur wu jigéen comme léppam la woon magam Cheikh Mamadou Fadal Mbacke xaritam la woon ba tax na Cheikh Mamadou Fadal Mbacke tudde na ko doom ndax Serigne Bara Mbacke Falilu mi ngi fi woon ba tey digganteem ak Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon na ay way ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke di ca tagg jikkoy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ñu teewlu way yi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon ci rakkam jooju di Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke lillahi darruka min shaykhin hawa rutaban قد زانها الأدب ناهيك بالأدب لا يجاريك في الميدان من أحد في العلم والحلم أو في الجود والنسب وذي فضائل لا تخشى وأشهر ما فيك من حسن الأغدار والنظر عند بابكم وتلقى الوقوف مع من كان أحد منهم وذا رحب لا زلت توليهم
irfaan fi abadin. ginnaaw way yooyu cheikh mamadul faadal mbàkke def ci rakkam cheikh mamadou lamine baara mbàkke cheikh mamadou lamine baara mbàkke tim tontuwaatoon na cheikh mamadul faadal mbàkke ciy way ma ngay wax ne magam jooju di cheikh mamadul faadal mbàkke ay jikko yu kawe la am ci suñu boroom mu ne jikko yooyu tim poussé na cheikh mamadul faadal mbàkke ba jafe-jafe bu waaye man di am itim bu ñëwee mu saafaraal la ko moom cheikh mamadul faadal itim lu mu wax suñu boroom fekk si ko ca te jikko yooyu yépp itim ma ngi ko doon ne ci waajuram xaadim rasul ñu teew la way yi cheikh mamadou lamine baara mbàkke tontuwaat magam cheikh mamadul faadal mbàkke من عرب ومن عجم يا من خلائقه أحلى من الضرب أبوك كاشف الكرب المستجير به وأنت مثل أبوك كاذب الكرب ba tey ci kólle rek cheikh mamadou lamine baara mbàkke rakkam cheikh mamadul bachir wólle réew cheikh mamadou lamine baara mbàkke la woon ba tax na cheikh mamadou lamine baara mbàkke tudde na ko ñaari yoon doom sëriñ abdoulahi mbàkke boroom dër bi cheikh mamadou lamine baara mbàkke tudde na ko doom sëriñ touba cheikh abdul ahad mbàkke cheikh mamadou lamine baara mbàkke tudde na ko doom geneen njaboot gim séqal sëriñ Tuubaa seexul xaddiim cheikh mamadou lamine baara mbàkke itam tudde na leen doom sëriñ amar fall mbàkke cheikh mamadou lamine baara mbàkke demee di gori mbàkke kajoor këram la amoon juróom benn weer tudde na sëriñ amar fall mbàkke doom sëriñ cheikh awa balla mbàkke ibnu maam ceerno ibrahima faati mbàkke ndaamal daaru xaritu cheikh mamadou lamine baara mbàkke la woon ndax daaru marnaan ak mbàkke kajoor soréewuñ ba tax na sëriñ mahamadou lamine baara mbàkke tudde na ñaari yoon doom sëriñ cheikh awa balla mbàkke kenn ki sax mooy ki fi des di sëriñ cheikh sidil moxtaar mbàkke di xalifa général des mourides sëriñ siréloo sànnoosi wóola réew cheikh mamadou lamine baara mbàkke la woon ba tax na laataa muy samp kër ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim yabaloon na ko mu dem sànnoosi ci wetu sëriñ siréloo cheikh isaa jenn bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim naka noonu sëriñ ma yaasin ummi jeng mbokkum cheikh mamadou lamine baara mbàkke la ba tax na itam sëriñ ma yaasin ummi jeng tudde na doom cheikh mamadou lamine baara mbàkke ndax sëriñ baara jeng moom sëriñ ma yaasin ummi jeng mi ngi fi woon sëriñ moodu maamun ñang nekk doomu sëriñ aafiye ñang sëriñ aafiye ñang ak cheikh mamadul faadal mbàkke ñoo bokk benn waajur wu jigéen di soxna awa buso def na ay way ci cheikh mamadou lamine baara mbàkke di tagg ay jikkoom ak melokaanam jikko ak melokaan yooyu sëriñ moodu maamun ñang doon tagg ci cheikh mamadou lamine baara mbàkke ñu mën cee ràññee taxawu gum taxaw woon njabootu sëriñ tubaa seexul xaddim gi rawatina taalibe yi ci bépp jafe-jafe buñ masaa am ci yenn feebar yi mu taxaw ñaan ca déggoogum déggoo woon ak suñu boroom ba tax na itam lu mu masaa wax suñu boroom fekk si ko ci fonk gum fonkoon ñim bokkal xaadim rasuul muy njabootu xaadim rasuul gi seex yi toppoon waajuram wa di xaadim rasuul itam cër bu mu leen joxoon ak dëkk yi nga xam ne ni cheikh mamadou lamine baara mbàkke gor na leen ak xasida yi cheikh mamadou lamine baara mbàkke bind kaddu yu yaatu daal wala wayu yaatu daal la sëriñ muudu maamun ñang def ci jëmm jooju di cheikh mamadou lamine baara mbàkke ñu teewlu ko الشيخ أحمد الأمين هو الأمين ابن الأمين خديم أحمد المكين قدوة المقدم سكن في مكة كجور طوبى وتيسير العصير له قصور وديور أخرى بلا تعظم قد كان جنة المريد وجنة عن المريد وكل إنسان طريد عن الصراط الأقوم كان وليا ونصير لمن يلود أو يزور ويبتغي به الخيور أو اندفاع النقم كان وقاية كجور من الفسوق والفجور وما يجر بالغرور وقائد العرمرم فهو عالم عمل بعلمه ولم يمل لما يضل أو يمل عن السواء اللقم أبى ورقى كل من لاذ به ذاك الزمن إن كان قلبه اطمأن منه بلا تحكم هو الولي ابن الولي قطب زمان من الجلي شيخ الرجال قملي من عرب وعجم شيخ ولي وتقي وعبقري ونقي وصالح ومرتقي إلى العلا بالأعظم جاز مجال الرجال وحاز رتبة الكمال من ذي الجلال والجمال مخرجنا من عدم هو الذي خص بكم بأيما أمر يكن إن قال كن كان بكم بربه المكرم هو الذي يخبرنا بما يكون علنا وكان سرا كمنا فينا بلا توهم هو الذي يعصمنا من البلاء يا زمنا وكل ما يؤمنا من محن وألم هو الذي يبرئنا من مرض يصيبنا وكل ما يخيفنا من فتن وسقم يا رب هب لي به ببركات حبه خديم عبد ربه إجابة بالنعم هب لي علما نافعا كذاك قلبا خاشعا كذاك رزقا واسعا كذاك حسنا محترم اللهم صل على سيدنا محمد ginnaaw waay yooyu ngeen doon déglu te sëriñ moodu maamun
Maamun Ñang bindoon ko ci cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ba tey ci kóllëre rek cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke njaboot gu jigéen gi mbokkal xaadim rasuul amul kenn ci njaboot gi kum tuddewul doom ndax soxna Mareema Kunta ñoom ñaar la seexul xaddim boole woon ak soxna Awa Busa ngir mu yor leen ci seen tuut tànk ba tax na tudde na juróom-ñaari doom kii di soxna Mareema Kunta ndax cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke daana wax ne soxna Mareema Kunta siisuma woon ci weenu soxna Awa Buso ba tey ci kiimaanu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi mu feeñee jamono ci atum 1891 tax na itam mag ñu bari ci lañ dote seen ngërëm ñu ràññee ci mag ñooñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina sëriñ Ndaam Abdourahman Lo sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Masamba Diop Sam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu takku ci mag ñi kon borom kiimaan la woon cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke seexal nañu takkoo takku ñu ràññee ci ku ñuy wax sëriñ Makoddu Kase seexal na ku ñuy wax sëriñ Maam Moor Jaara Njaay seexal na ku ñuy wax sëriñ Moodu Soxna Amar seexal na ku ñuy wax sëriñ Ahmadu Jaw ca Waalo seexal na ku ñuy wax sëriñ Asan Géy seexal na ku ñuy wax sëriñ Muhammadu Omar seexal na ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Sàll seexal na ku ñuy wax sëriñ Mbay Kan seexal na itam ku ñuy wax sëriñ Ahmadu Jaxate seexal na itam ku ñuy wax sëriñ Ousmane Géy ak ku ñuy wax sëriñ Moodu Soxna Jóob sëriñ Muhammadu Lamin Silla itam moo ko seexal seexal na itam ku ñuy wax sëriñ Moodu Amar sëriñ Moodu Amar keroog bi muy dal alxuraan moom cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñoom ñaar la sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boole dalalandoo alxuraan ci dëkk bu sell bii di Tuubaa sëriñ Mouhamadou Taal cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke moo ko seexal ak jàmbaar jii ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boole loon di sëriñ Ñaan Jóob cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke moo ko defar waaye nag ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci la bokkoon laataa Seexul Xaddim di ko jébbal cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke defar ba toftal leen mbooloo ñuy defare jëmm jii di cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke am na nag ay tur yu baree bari yuñ koy wooye moom cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñu ràññee ci tur wi ko waajuram xaadim rasul tudde muy Mouhamadul Amin am na ay turandoom yu ñuy wooye Baara am na ay turandoom yu ñuy wooye Lamine am na ñu koy wooye borom Mbàkke Kajoor am na ñu koy wooye borom Guy Mbind am na ñu koy wooye borom Kàdd gi ak yeneen i tur yi ñuy wooye jëmm jii di cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke doomu soxna Aminata Looba ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi génn àdduna ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor ci feebar bu ko tëraloon bisub altene benn fan ci weeru tabaski ci atum 1354 ci gàddaay gi altene benn fanu tabaski ci atum 1354 ci gàddaay gi mu dëppoog lundi 24 février 1936 lundi 24 février 1936 ñu jële ko ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor indi ko ci dëkk bu sell bii di Tuubaa keroog biñ koy jëli ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor moom cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi magam moo yabal sëriñ Abibu Mbàkke imam ak cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ñoom ñaar ñoo ko jële ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor indi ko Tuubaa sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawu moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam sooy dugg ci armeer yi ci sa loxo càmmoñ booba njabootu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gépp nag ñu ngi ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo yabalaat rakkam cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ak jàmbaari ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di sëriñ Mbàkke Buso ngir ñu dem taxawu ginnaawu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor kër gim génne àdduna moom cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci Mbàkke Kajoor mooy këru ñaareelu xalifaam bii di sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ci biir kër googu la cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke génne àdduna cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi muy génn àdduna ci ñeen fukki at ak juróom ñaar la toll ay xalifaam nag nii la tëdde moom cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Moodu Baara moo ko njëkk a wuutu ci le 24 février 1936 ba le 4 juillet 1952 ñaareelu xalifa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mooy sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo ko wuutu ci le 4 juillet 1952 ba le 22 mai 1990 ñetteelu xalifa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mooy sëriñ cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ cheikh Mati Lay Mbàkke moo ko wuutu ci le 22 mai 1990 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te wiral ay cëram te yàggal ko ci toogaayu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ak mbooleem njabootu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moo xam góor ak jigéen cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag am na bis buñ koy fàttaliku ndax daanañ ko fàttaliku bu njëkk benn fanu tabaski boobu mu génnoon àdduna xalifaam bu njëkk ba di sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Moodu Baara Mbàkke bis boobu la ko daa màggal mu dëppoog bis bi cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke génnoon àdduna sëriñ Moodu Baara Mbàkke njabootu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gépp la ci daa àndal di ko màggal ci dëkk bii di Taysiir foofu lañ daa amalee màggaluk cheikh
Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci xilaaf ak sëriñ Muudu Baara ba ni sëriñ Muudu Baara Mbàkke génnee àdduna ci benn fanu tabaski boobu lañ daa màggalal cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñaareelu xalifa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di sëriñ Abdul Aziz Baara bi mu ñëwee itam bis boobu la wéyal muy benn fanu tabaski ci lañ doon màggalal cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom itam màggal na ko lu tollook ñaari at ci dëkk boobu di Taysiir ginnaaw bi nag la ko jëlee ci dëkk boobu di Taysiir sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke nekk ñaareelu xalifa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moo yóbbu màggal gi nag ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu ko jëlee ci dëkk boobu di Taysiir màggal googu itam wéy nañ di ko màggal Mbàkke Kajoor ci benn fanu tabaski boobu ba ci atum 1990 ci atum 1990 na la fi sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke génn àdduna sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke ñëw nag nekk ñetteelu xalifa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom itam màggal na ko ci benn fanu tabaski boobu ay ati at ginnaaw bi nag la ko sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke woo di ko xamal ne bu sañoon daal ñu jële bis boobu ci benn fanu tabaski ndax bis yooyu ñuy màggalal kilifa yooyu gënalu ko ci la sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke nag fekk si bëgg-bëggub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke boobu muy ci atum 1995 jàpp 1996 sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke keroog ca wax ja ma ngay yokkal sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke di ko xamal ne jëlal bisub ñaar fukki fan ak juróom ñett ci rakkaat ji gàmmu bis boobu moo dëppoog bis bi sa waajur wa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke feeñoon jamono ci dëkk bu sell bii di Touba màggaluk cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke lii moo ko jële ci benn fanu tabaski yóbbu ko ci ñaar fukki fan ak juróom ñett ci rakkaat ji gàmmu màggal ga itam kii di sëriñ Abdul Karim Mbàkke màggal na ko benn yoon ci xilaaf ak sëriñ Abdul Aziz Baara ndax booba kat sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke dafa demoon màkkatal mukarrama sëriñ Abdul Karim Mbàkke moo magoon ci njabootuk cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Abdul Aziz Baara di ko xamal ne wuutuma ci màggal gi te màggal ko màggal gi itam am na benn at buñ ko màggalul muy bi ko sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke di toxale ci benn fanu tabaski di ko yóbbu ci ñaar fukki fan ak juróom ñett ci rakkaat ji gàmm lu dul loolu nag ci atum 1937 ba nëgëni ñi ngi koy màggal ñuy ñaan ci doomu soxna Aminata Lo ba kañ doon wooyee borom kàdd gi ngir liñ ko denc ci ron kàdd gi ci armeer yi ka ñu duppee ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam dañ koy wooye ci turam wii de Muhammadul Amin yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi moo xam doom la sët la ak jarbaat ak mbooleem taalibe bu yaakaar cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ak képp ku safoo cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke lii di métti méttim réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Muhammadul Amin amin